ak jàmm ci seen bii di Turimu Baye Sylla TV fekkee gan nga ci page bi abonneel da nga activé cloche de notification bi bépp vidéo buñ daal di dugal nga bokk ci. fii ak juróom-ñeenti at ci kanam ci taw bi la ñuy gàmmoo. Medina Baye am na ndam. Medina Baye yëkkatiku na. alhamdulilah. nit ñi dem nañ ba xam ne fi mu nekk nii. xitmaal Baye rek a wóor. alhamdulilah. te wallaahi képp ku xitmaal Baye jox sa càkku jot sa càkku téef. ñëw nañ nag fekk fi Cheikh Cissé Diéry di remercier di gërëm maître d'œuvre bii nga xam ne mooy Baye Ciss. il a osé il a réussi. qui ose gagne qui perd paie. xam nga tey Baye daf ne tàmbalil rek man ma yeggal. peu importe li nit ñi di wax. même xaalis bi bu ko sàccee sax tey jii tey yàlla dogal na tey mën nañ ci gàmmu yonent bi dana kontaan. alhamdulilah. maa ngi fàttaliku Cheikh Ousseynou daf ma nettali ne dafa ànd ak Baye di Conakry ca Rihlata Conakry ba ca lettre booba Baye bindoon ñu ànd dem ñuy dox ci mbedd yi guddi ba mu yàgg ñu dugg ci Baye ne ko kañ dugg fee Cheikh Ousseynou ne ko fii dancing la Baye ne ko dancing mu ne ko waaw Baye ba Cheikh Ousseynou ne ko dancing Baye ne ko waaw fa laa bëgg a dugg ñu ne caraax ci biir dancing bi lamp yi di rey yi di tàkk ka fay Baye ne ko Baye ne ko nakamu Cheikh Ousseynou ñàngal mu ne ko Ousseynou xam nga lu ma indi fii lamp yi ni muy rayee daf may fàttaliku juddub yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la Baye tontu Cheikh Ousseynou keroog ci biir dancing boobu lu mel noonu maa ngi koy